ثم أما بعد أيها المسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي جلدي نعني سنت برب تبارك وتعالى يوحى الحمد لله رب العالمين جلدي يلتم متعدبك محمد صلى الله عليه وسلم مؤمن خامنا خير بو برام بي خير تي جول دي ولا تي دوم ادمي يينا لين يو تا مو يون ني ني ساندو تان بوب موي كي گنا مات تي لي يالا بينس كان كو نيك بالا نيو نانغو سا دارا داي كاي نات تي موم bu deppoye ak lamu andi won ñu nangul la ko bu deppo won ñu xamne feneen la joge way joge wu ci borom bi tabaraka taala bo fa la yalla wacco wona ñu mu res suñu goor goor lu ak ni balam ak tawfiq ak yalla ñu dimbali mbokk yi aya alquran bi nga xamne mom lañ wax legi muy aya bo xamne jurom benn faqara jurom benn baat minute ñett baati di ay digal ñett baati di ay tera digal yi du luñu wara xol nu ñuy def ba def ko ak pasteur fu def ko tera ya di luñu wara xol nu ñuy def ba raxasu ca ak nu ñuy def ba luñu ko la te dafa jëfëndiko inna da fay tawkit moy day deugal ay wax kon jumla ji man nga wax ne bi nga inna allah allah nek ismu inna kon jumla ji wala jumla yi ñew moy do ni xabar ne waye mu jëfëndiko itam fi'lu mudari'a ya'muru hada al-fi'l yadullu 'ala istimrar day tektale ne ndigal li ba ila qiyam sa'a da fay wara nek baye dul ndigal bu ñu def kay baye suba wara kay len ko dindi way suba nak lewul lolu mu dindi moy la ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i al-qurba ñet yoyu moy ndigal yi mu do nga ñew ci ñet tane yi yalla ngi jinlé adl moy yam ak yamale ay mbir budé ci i'tiqad budé ci amal lum ci mëna do da fay laj adl moy li ngay fas ëppal waru ci am day melni xel day xaw bu ngeru bakax mbir yi lo cey def du ëkk bo ñëwé ci walu jëf dang koy jëfé lu tollu ak sa cër ya la man ak la nga man lepp nga jëf ko jëf yi lo do ko jëf jëf yi lo xamné boko defé tay du ko man ma ngi dañ nan def defa ci dem defé benn bu dé ci walu jikko ya du ci nekk da wara di ko doomu léegi nag nit ki bëgg am fulla jàpp ne daa war a am fulla ba nekkee ko soxal na léegi nag nit ki di rewet nawet lu nekkee daa ñàkk xay na ndax rewet daa ëpp day egg ci lu mat a dindi du ko dindi du ne du li jëm ci dara mu mel daal lépp daa war a ñëw noonu te kenn du ko taxawu kenn du ko topp topp kon ya'muru bil 'adli wal ihsan ihsan moy jeuf jeuf du rafet am ñu né ihsan moy itqanul amal lepp loy def nga def ko defé do gëna rafet mag ñi bu ñu daan bindu sax ak leer
ni ñi bindé alcorane ci téré lu ak rafetal ko bu do xolé do bëgg xoti leetam bi ndax bëggu ñu rek jëf jëf yo xamné da ngay araf bi da ngay xol li ko bind waaw la taaf wala do mawla sallallahu alayhi wa sallam neena inallaha yuhibbu idha amila amalu ahadukum amalan an yutqina neena yalla da ko def ndax ko neex lol kenn ku ne ci yeen bi lepp lu muy def nako xere ja nako man bu nit di def lu mu lut loy def na nga fexe bo no koy ñu nekk jaaroon fi ñu nit ñi wako def ku soxla ci li nañ ko woy ndax nim koy defé daal di mom rek ko def lolu ma di sa wa inta ilil qurba neena ñi ñu jégué kenn ko le ci ñu ya ko jégué leppam fa la wara tambulé ak sarax sa boko do ngenn diko joxe ngir yalla ndax yalla santane sarax sallallahu alaihi wasallam santane sarax bokay def tambale ci sir du sawat ko sax nak len ci jekka jox ci sarax ba do ram le ca do ga jam mu do ga ñew ci tere be fi al mudari al jafali bo bi ta mom la jafali ko wayna ha ala al fahsha al fahsha moy lu ñaaw ba jéggi day nga xamné ak ñaawa mëne sa ko xam bu ko mën ta mën ta mom li la baax rek rafet wa fahsha mom moy fi ñaaw di yam ak fi bon di yam bi ma ébb na ñaaw yépp nak la tay wal baghi ak mbéw mbéw yi tam ma ak taqawlu ala nnas wa takabbur wa tajabbur moy dal fone ken du am jam ko jeflante lepp lo am ci doore wala ci noko mané da ko wone dafa melni bu fekke tane baghyu ak xibon monugo ndax mom mo do duma ken ku yoru ñaar dërëb monugo ndax toy gën war def ci alal nga ko ku xamul dara yi bu le tawal lu doota du ko man ndax nañ wara jëfëndi ko xam xam ba wone ca mbew te ba def ca lu bokku tax lañ wara def du ko xam waaye ma nga am yooyu yëpp yàlla du xañ kenn lépp ma nga am may ko ca bu mu mën a demee bu mu mën a demee moo tax mu dere yëpp teew aaya bi nga xamee ne wàcc la sayiduna Abdullah ibn Mas'ud dafne aya bi ne moy aya bi ëpp ci alquran bi gëna dajalé ci boolem aya alquran bi lepp luy ci ko yoro fete aya bi dajalé ko ndax lan amul lenn lu ne ci bir aya bi ci yew té du wone me ci yeneen aya yi bir lé lu baax ak atéré lu bon do fek li ci bi te am na yeneen aya yo xamne mom mi lim wax yeneen aya yo wax ni mo tax sayyidina Uthman ibn Mas'ud radiyallahu anhu dara toor yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam yaronte bi ni ko wo ci l'islam bëgg lool Uthman dugg ci l'islam yaronte bi dara xol nit gis jëfum gis waxam gis ni mel mu ne kii daal jikkoom ji abdulli doo nga ko war a mel muy mu xéer nag ci nu muy def ba diw nekk ci nu ci l'islam bokk na ca Ousma ca Omar jàbbaar bu rëy la nga xam ne ak dëkk ga Seydina Ousma ñuy dem di dem di dem ba yàgg benn bis li ñu koy wax lépp taxul mu wuy si wax la ilaha illallah muhammadun rasulullah benn bis mu toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa téen ne dégg mel ni ku fi nekkatul ba yàgg mu wàccee ab gisam mu ne ko yaa rasulillah du xew mu ne ko dañoo wàccee ci man benn aaya léegi mu ne ko ku mu doon alayhi salatu wasalaam jàng aaya bi ni mu ko jàngee ba noppi Seydina Ousmane nee na may yëg bëgg gëm yàlla ni muy saxe ci sama biir xol bi nga di woyee mu daal di wax la ilaha illallah muhammadun kon alquran ak nonu ak leer la bo xamne lu lendeum ne tat ak lu ne tare
day tor ci bo xamne boko ci jambe da nga seen lepp ba mel ni lendeul lepp ci wo ci zahir ak ci bat mbokk yi kon l'islam nek kay ay biñ ne mo ci gëna gëna reuy ci wet gi ñuy wax moy li taxoon yaati bi ñew inna ma bu'ithu li utammima makarim al akhlaq yonne wuñ ma luddul ma mattu li di ko yorafet motax ba mu deme ba jeexal ñu def ko wa inna la ala khuluqin azim la la fi ëndu won ek nga ci xone ba yaa ka taw motax boba la demam jot da nga dégg ci ay bi ak net li abdullah uthman ibn mas'ud bi tam ne ndaka ci nit da nga ñaka nek julit ba nopi dajale ci ko yi nga xamne yépp l'islam da ko bëgg ci nit ndax yalla bi da na gis kenn rek mu gis ne ki la la ilaha illallah muhammadur rasulullah kessé ko man waye ci gis lepp lu julit yi am yépp am sax ñu ko ëppalé ci julit su baba la dëgg ci ne élément bi mom ci ñun do ko la war bok xaw na ni jënt bam ñew ñaan ko sa borom ak itam wañ ko lu tax mu xamne li ñu koy wo mo gën ak lu mëna am mbokk yi ci ko yoyu nak mo am la ñu gon ñepp bëgg mu yaq ba nu melni ñoom li na boccati ko lool lañu bëgg ñepp def ko tinki ko en hilal lepp lu way bëgg def wa ko saña def ndax mom jëm momam ci mom di lu ko neex def l'islam nak gisawul non jëm mi nit ki sax nit ki momul sax bokkum wala taqtulu anfusakum ba ku xaru sax day nga safara la jëm ndax andi wu fi bokkum bayyi wu fi bokkum te waru fe jëlé bokkum nim fi nek itam ki waxu wacce mo ko lu dal jox ko ki gëna mag mu pratiquer ko ñu gis ko xamne lu mëna nek la kon su ne dama koy sanni fele te nek ci lu ma neex su boba bu fekke gëmut yalla na mel nona waye nak ñi gëm yalla bëgg mel nona amul benn sañ sañ ci bëgg leen taaji lolu nak bokk yi mom la julliti senegal yépp yëg ne amna lu ko bëgg jaxas bu ko yaq di ñew benn par benn mbolem lo xamne suñu mag ni bokk na net ni mag du ko gëm tay ci sama biir lan koy gis benn misal rek la ci joxe 1977 ma joge Touba ñu yone ma Dakaru kay jawa suñu benn bay Alhaji mo day bata ma ñew bima delu waté may net ni sama mam ne ko gis na jigen du son tuwe tantuma daf ma xop suuf ne ma ko ne gi lu ne yaak wax di gën ci sotu be di ñapass fu mu am kenn mënta gëm ne loolu ma xam na légui ñi gëna yiwé sax lu ñu sax bootu du bay lay dox ndax tu bay bu séré bay nak ay téré do gis deru yaram do gis ñu lenn mel té loolu tuuti la rafle bi tuuti la ci mbon gi legi rafle nekul mbon deug deug rafle ndaw lu yabal la pour mu andi mbon kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim kon moy da kete ndaw li na la dem pour andi mbon mom lañ ne nañ ko fray ne nañ ko lay ko tey muy beul motax ben borom xam xam ben soufiane ke dafa sikki rek yam ci lo xamne baxu ta xol mu dal di sogat dal di yadd ba ye a'ayna ya kuffa an fuadi fa innahu min al-baghi sa'u ithnayn fi qad wahid mu ni tay way sama ñaar beñ kuffa an fuadi dimbule len bayile sama xol mbewte wesu mu ñaar ñuy songu kenn rek bëgg ko alak moy ñaari bëj yi di songu xol bi nga xamne kenn la ndax bëj lu mu far rek andi ko xol
motax xol fa innaka in arsalta tarfaqa ra'idan li qalbika yawman at'abaka al manazir li tuba ko wax ci na ñaanu fekke sax sa bëgg nak ko sande rek fa nga diko xol doko teye ñaan sax xol dara yaq te da nga gis lo xamne ni doko mëna nekk moy yiw wo bëgg am di tax dax te doko mëna am wala ay wuddu bi ci sax xol ba yaq la ma nekk te leneen bi ci lu baax ko mëna teye mbokk yi ci fuñ ci ko yoyu la ay mbokk julit yu bokku ci non dajalo tudde sen bokk and sam jikko yi jikko yaangi fi won waye ni koy wone ko sam bañ ca wote nak julit senegal yep de len ca wuyti bañu nekul julit sax dañ len ca wuyti ndax ay bi ñu wax legi nit da na ñak nek julit tam te jikko yu bax yu bare bare nek ci mo waye la ko manke nak ñak nek julit nga nak mom ko ko manki manki li nga lepp dem nañ ba ci khalif généraux yi kenn ku ci nekk signé ñen ñi yëkëti carte wax ñen ñi wax lu ñi dem waxtaan ak seen bokk julit yo xamne ci walu yoon xam nañ ca lu yaatu ñoña tegg leen ci aw yoon ndax dama mbéla jang way gëm gi ñoo ko bokk ñu def ben proposition bo xamne projet de loi buñu wara yobb mu jaar fi mu wara jaar luñ ci bëgg moy nañ wax ne jikko yu mel nangam ak nangam ci li wax borom ñaar tour yi nga xamne senegal daawu nango wax sax dombu lañ ko daawu nango wax bir ma borom ñaar tour yi rek lañ wax moy da boole ñaar tour mu nekk urf yépp xamé ko non ñu né yoru ñu état islamique état laïc la bu ñu imposé waye ay julit la lepp luñu mëna bañ ci lolé nga xamné do ay ñu teural yo xamné l'islam na ngugo bu ñu wuté nak dañ ko wara bañ ba fu suñu kër katal ya ñu né nak kon kenn wuté wu fi ak l'islam lolé lenen la waye ñu na la yaq li nga am ko su neew nga xamné lu ñu ta wax ci lañ koy def la ko nara yaq nañ ko def kilim nañ wajalé ku ko defati def nga ñombe ñu xol lu ñu lay tek lo xamne da na nek zaajiran ñu ñu ci ku mel yow ku ko gisé dara xamne li ke dess ko war mo ci mu dem ba assemblée nationale ay député yu julité ñap ko dem jox ko ñen ko wara jox xana la jaadu won moy député liggéey ci jox président mu del ci ñom lu te dess ci ñu xamne ñom lool moy seen gëm gëm moy seen discussion ni ak ni toori nga xamne ni ni fi la nek waye dañu lank teye ko ne du jallu fenn ñoñe loi bi nga xamne baxna baxu ta ci yow ñom dañ ko violé donc violé sax nak ak nit yi nga xamne ak kilifa diine yi nga xamne ñoo fi représenté yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jabote julit yepp ko ci gis amna fu mu bok ñoñe bu ñu ne li baxu ndax yalla ne baxu nga ñu leen waye nak président neena diira li mu fi nek lool yi ngeen di ci du fi am lool mo yalla neena waye nak diu neena té loolu bu ko waxé ci gëmi ñu nit ci réalité bi li ngi am té mom saxu li nga xamé ne lu ñu tam saxu ñu kon mom mi fere lañ ci wara waxal mu jël ci matwa yi tax keneen bu jël loolu la fi fekk ndax ay loi ni ci rew bi yo xamne neexul kenn te mom da ko fi fekk boko ko jambate mu ne la lool tax dañ ko fi fekk dañ ko wax ni assemblée fop ngeen wax daal xol buñ man bu ko julit ñi wate wate leneen ñu dindi waay bu lool ñu duñ ko sañ lool yaakaar na ne am nañ ay audience ci ay bir yo xamne lool fay na fay jëtt kon nak bokk yi li ñu jéxalé moy ak julit bu ñu ko wo ci lu baax asama wa ta'a 'ala al-mar'i al-muslim ma lam yu'mar bi ma'siyah fa idha umira bi ma'siyah fala sam'a wa la ta'a yent bi neena degg ak top da wal ci ak julit
su fekke digal luñ ko dobal sa buñ ko digalé lu bon la wota dekk wota top ak ko ko mëna digal kon nak le même dimanche bi di ñew place de l'obélisque à 9h soxla nañ fa julit yépp ñepp ñew top deglo ñu wax li nga xamné mo ñu neexul ndax li neexul yalla ñu jaa ko fañ japp na fa lañ ko wara jaa te ñoo na lank ko lolu ñu wone naqatu muy koy naqatu te delu ci wa tok ci teer yi ñom ñu nap seen bop xol sénégalais yi li ñu bëgg dañ ko wara def wala français la ca aju ñom ñu ko bëgg doxal dañ leen ci wa tok ndax lolu nak du france do ko sax nak ba ci dubai qatar bu jëm ko mu tigi jox nañ leen seen xaaliss bu leen wara jox pour ñu organiser comme du monde e france ci yépp ñu def ko dem ba xaja ba ci nit bi bëkk di ba al jazeera def na ci bëb bi ñu né reportage ñu wax ci ñoo goor jigen yi ak la ca aju dañ na dañoo bëgg seen drapeau di flotter fofa ni ko drapeau yi ñu defal qatar señuñ ko bañ ndax dañ leen su fekke nangu leen ko coupe bi lañ koy doxal du leen ko organiser ba accepté nañ ko drapeau ba dafa wara flotter te bis ci coupe ci mondial bi comme yeen drapeau sénégal ak yeen ci dess yépp lolu du aw lay non mo fi nekké fi ngand bi lolu ay wax hada wa billahi tawfiq wa salam alaykum wa rahmatullah